inshallah ngeen denc ko yeen ñi suyuru chaîne bi da ngeen ko denc nak koku dama len koy may wa bu ngeen jugate pour tukki da ngeen di jang suratul quraish fuk ak ben bu ngeen paré ngeen tek ci ben falaqi nasi bokul koku bo dugon ci gal gal gi xar ci digi bi billahi la ilaha illa hu da nga ñibi sa kër koku mom mom falaqi yam araji wéxalal lolou du tiaxa.